আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়া সাল্লাল্লাহু ওয়া সাল্লামা আলা নবীর রাহমা ওয়া কাশিফিল গুম্মা ওয়া শাফিউল উম্মাহ সাইয়্যিদিনা মুহাম্মাদিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহাবাতিহিল আইম্মা ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة مبوكي جوليد يو تدي نيك سي غوخ يو فاسانتي كوي سي ريو مي اك سي بيتيم ريو تان لير اك جامونو ديكو لير لو موي راديو تيليفزيون بو الفجري يين نيب ريك ماغ لين ني بوله جورومي بات اي نيو يالا بوله مو گنا تيد گنا سل گنا سكان doy walis bepp nuyo ta ben nuyo man ta doy walis ko ñi tibbe ko ci suñu xol jeme ko ci seen jimu yu tedd yu sel yi muy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di del ci wat ci kartanal yalla fasiyene sof ak yaw lima soso nak yaw ci julli julle ngo ñaari mbir rek la julli eumbu moy magal yalla ak sakku jamm magal yalla mo hubbi julli sakku jamu mo ta julli magal yalla ko ubbi ci allahu akbar sakku jamu moko tecci assalamu alaykum kon kep ko xamne yaangi julli fo tollu war nga di magal yalla way kep koy julli timit war nga fo tollu di sakku jamu diko wax diko fas diko hene sa morom jami ndax jami yalla ku len hene jam suñ ko xame nga xam ko buñ ko xamul nga xam ko jami yalla ku len hene hut jam suñ ko xame do ko xam suñ ko xamu timit yow timit do ko xam kon julli ñaar yoyu la eumbu julli momu timit nak yalla dafa ñu ko digal ki juromi hanam digal nañu ne nañ ko wattu mom lay wax ci alquran ne hafizu ala salawati wa salatil wusta digal nañu ne nañ ko taxawal topato ko bañ ko sagane mom lay wax ci alquran ne wa aqimus salata digal nañu timit ne nañ ko defé ci mbolo ma bu nganto amut bu nganto amé nga doora julli yow kenn mom la wax ci alquran ne warka'u ma'arraki'in digal nañu ne balañ ko def nañ ko préparer la bak ndox ci jappu suñu amé ngantal jappu ñu doora tim mom lay wax ci alquran ne idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi kon digal nañu timit nañ ko def andak torox bama ngay wax ne waladhinahum ala salatihim daimun dapeto ko ki toroxu waladhinahum ala salatihim yuhafizun yoy yep dana xam ci alquran yoy yep mi ngi wane julle anam gure ji tax mu digale ñu ko nañ ko wara taxawé bi yalla digale julli ci juromi anam yu leer yi ben bu ci nek di yaxab alquran nit ñaak seen degeur bop ga nit ñaak seen ñame yalla ga tax na ngi def juroomi xaj xaj bu jëk bi ne yow yalla ya wax ne nañ wattu julli nañ koy topato nañ koy defé ci mbolo ma nañ ko sam and ak waxtu wa ci inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta waye liñ lay xamal dal sori wut moy ñun dal gëmuñ julli julli wuñ dara lañ gëmu ci julli ñi wax ñoña mel nona abu lahab moy seen njit mom mi nga xamne alquran wax ne ko ne fala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla di abu jahlin kon ta kep ko xamne gamo julli julli ho ko mana yaakar ak lo mana yaakar dootul sa yaakar bu deb ab serigne la wala buy ab wali wala muy ab yonentu dootul sa yaakar dal di sa sekhandor moy abu jahlin mi alquran ne won fala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla yow moma nak yak abu lahab
ya abu jahli nak abu lahab yalla waxna fa ngeen ni mujjë ëlëk ci safara koku moy alquran waxna ko ci ma salakakum fi saqara qalu lam nakum minal musallin kon mbollem ñi bañona julli ngir ak wéddi julli bu yawmal qiyamé ben dëkk way lañ xam moy safara ci dégeere bu ñuy tuddé saqar safara ay darakat la fu gëna jégé suuf gëna tang haljana ay darajat la fu gëna kawé gëna neex darajatu ba ca gëna kawé nak moy firdausi mom la yonentou bi ne bu ngeen ni ñaanati yalla haljana ñaan len ko firdausi firdausi mom nak dafa amé ay quartier quartier ba ca gëna neex gën ca tedd yonentou ba difa dëkk ak yonentou ya moyaliina kon yalla nañu yalla may haljana ju ngi tuddé firdausi mayñu ci quartier buñu tuddé aliina fofa bo fa xasse dekk sa bet dotul tekkali ko ak yalla sa jëm dotul tekkali ko sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama nga dekk ak mom yalla nañu ko yalla may yalla nañu yalla may haljana yalla nañu yalla may haljana yalla nañu yalla may haljana ñaan nako ñett yoon yonento wax ne kep ku ñaan haljana ñett yoon hal jana timit dafa lay ñaan ne la yow timit yalna mala yalla may yalna mala yalla may yalna mala yalla may mané ndokk kon yalna yalla nangu suñu ñaan ta nangu ñaan ak hal jana ci ñun waye safara mom ay darakat la fu la gëna tang fu la gëna soufi gën la tang darakatu bone ak nga cey dekk bokku na ci darakatam ya darakatu bu ñuy tuddé lara dana am darakatu buñuy tuddé hawiya amna ca darakatu buñuy tuddé saqar amna ca darakatu buñuy tuddé khutama wa ma adraka mal khutama waxna timit hawiya ñewna ci alquran saqar timit ñewna ci alquran amna ca darakatu buñuy tuddé jahim amna ca darakatu buñuy tuddé jahannama mo ca gëna sedd ña doon moy ca julit ñaño cey duggu seddam ba nak doyna war mo ci gëna sedd way wenn xal rek bu reccion ñew ci suñu aduna bi mbollem doxi geejji ak sewnde yek rubina yok ten yi mënu ñoo fay wenn xal wawa kon de seddam ko doyna war jehanam mo nak ñe doon julit gëm yalla gëm yonentou bi sen lu bon la hepp sen lu bax la ñoy duggu jehanam yalla nañ ci yalla mussal yalla nañ yalla mussal ci safara yalla nañu yalla mussal ci safara mussal ñu ci safara ñetti yoon safara sa yoy ñaan musli ci mom ñetti yor mom timit day ñaan ne yalla nama yalla musal ci yow mané ko ndokku yalla nama yalla musal ci yow mom timit ba mu ñetti yor kon kuy ñaanati hal jana lu ñaan nga gatt gatt na mat ñett kuy ñaanati hal jana lu kuy ñaanati safara di ci muslu lu ñaan nga gatt gatt muslu ci lu mat ñetti yor su ko defé kon nak bo démé ci tafsiru jalal layni mbollem darakat yoyu ma tuddal la ak nga fay duggu ba ca gëna tang nak moy hawiya koku munafiquna ya ñoo cey duggu koku timit dana la ci yeksil alquran dana ko wax motax nak darakatu bi ñu tuddé saqar moy 4e darakat ca darakatam ya ñoña ñi nga xamne gëmuñu won julli duñ julli ñoo fay duggu abu jahlil mo leen jité yore drapeau ba mom mi alquran ne hon fala sadaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla mom ak ga yoya bañon julli gemuñu ko duñ ko def ñay muji dekk saqara ci ma salakakum fi saqara qalu lam naku minal musallin ñaarelu xajba ne yow yalla ya santane julli gem nañ ko de way ñun julli huñ gem nañ na julli amna baxna amna ñariñ way ñun julli huñ ndax dal suñ xel sa xalatu ko mbollem ñu wax ñoge nak yahudi ak nasaran yi ñoy seen jitt ñu bax ño leen meñon di ay yonentu yu melni yaquba seen mam la yonentu yalla yusuf ak ga yu mel nono seen mam la ndax yaquba moy ki ñeuk tuddu israël ila ma harama israël alquran wax nako suratu ala imran mom nak moy mami yahudi kon xam nañ mam yu bax way lo xam xam mam ju bax ciosan lu bax ta jemo bax ca baxam nga timit dula jariñ tous
motax ñom dañoo doylo bax ak seen mam ya ba nanguhu ñoo fagu mbax bu yowmal qiyamé safara lañuy jëm mom la alquran di wax né fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan kon quruñu tuddé xayyu nga xamné picci mi daqnaaw bu doon naaw qotaay ba téméré junné haddu ca hegg ñoo nga ñine gëm na julli duma julli ñoo cey tabbi motax ci fuqaaw yi ku ne gëm na julli duma julli waxtu yi ko may lañ waxtu yi ko waxe lañ lay xaar su déssé lu toll ni rak'a ñi ray la su déssé lu hopp rak'a nga juk julli kën dula def dara waye bu déssé rak'a nak te julli wo dañ lay ray buñ la rayé nak dañ la sang dañ la julé dañ la sol ci harmé lu julli ñi ab julit bu moy yalla rek nga waye grand imam nak dula julé premier naib bi wala deuxième bi wala troisième bi cinquième bi lañuy séti lijeenté ko mu ñew mu julé la ñi man ci ajjajé sa morom yi baña julli ku ne nak mom julli hamoud gawma julli man julli huma waxtu wi ng ko wax lañ lay may commencé la toubal ñetti fan so toubé baxna delusi ñi bayila bo toubut ñi ray la ci geten buñ la rayé duñ la sang duñ la julé duñ la sul ci armée li julit ñi suñ la bayé nak ba nga nara yaqku tan yi commencé ciop sa beut yi gayna yek bukki commencé lek sa tank yek sa bir bi ñi défal la luñu tuddé muwarat muwarat ci fuqaaw yi nak moy gas ba mu xoot rek ñi jalan ci borom nu tank ye djublu baxna nu bobba djublu baxna sangak sangak julle ak ñaan dara du ko jitu kon ku ne gawma julli di wedd julli lol moy sa atté ku ne gem na julli duma julli ci mit bu mel la ñeekona wax moy sa atté kon nak ñom ñi nga xamne dañoo am ay yonentu yu bax ñu doylo bax ak seen yonentu ye ba jaamu wuñ yalla ñoña ku tay lu bon lañ safara lañ jëm ci quruñu tuddé xayyu ñi am ay mam yu bax doylo seen bax ga ba jaamu wuñ yalla julli wuñ safara lañ jëm ci quruñu tuddé xayyu ñi xam serigne yu bax doylo seen bax ga ba jaamu wuñ yalla bu hollege duñ joté tous quruñu tuddé xayyu lañ jëm safara lañ jëm ci quruwa ñi nga xamné timit dañoo am jëkkeer yu bax doylo mbax ak seen jëkkeer je ba jaamu wuñ yalla wala am jabar ju bax ba doylo mbax ga jaamu wo yalla ku wala nga xam dom ju bax wala mam yu bax ba jaamu ho yalla so hollege dula jariñ tous mom la alquran ne fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattabu shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan ghayyub nak yonentube ko firi moy aw quru nek ci safara safara sax day muslu ci quruwa khotay ba picci mi daqnaaw bu ko don naaw du jot ci khotay ba temeri hat yalla ko xadul ñine gem nañ julli te duñ julli dañu doylo mbaha kenn ci ñima tuddu ci ñi wala lenn ci ñima tuddu ci ñi ñettelu xaj ba nak ñu ne yow yalla ya santane julli ñun de gem nañ julli waye julli ga dal dañ ko taxawé waye du rafet buñu xamé xaliss julli bu dëkk bi naqaré juñ julli suñu wéré julli buñ fébaré duñ julli bu suñ xel bu suñ xol nexé amuñ problème ñu julli bu problème ba démé ñi jambu la suñ soxla examen pour admi commencé julé ke mourou buñu admé timit jambu la ñoña moy munafiqina yi ngay dugg safara suñu tuddé darkul asfal mo gëna kal bi gëna soufé mom lañu tuddé hawiya ñom fofa lañu dëkk mom la alquran wa idha aqamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna laha illa qalilan ñoña ñoy munafiqina yi safara lañu jëm ta innal munafiqina fi darakil asfali minan nar koku alquran waxnako kon kune gemna julli yangi julli way su julli rafetut fatiha je rafetut sarwa rafetut rukoba matut sigiba matut sujodi rafetut julle ak chobu ganar rek ak jonkana yu baw kat bi ak goru gelem la da ngay julli ba pare ñi jël julli ga lem ko comme ni ñi leme yere bi rap dor la ko bolé ko ak lemu la bari na ko julli ba pare julli ga lemu ko mu muji hu mu fekk julli ga ko lemu mu muji gatt fan fekk julli ga ko lemu mu muji febar sad ko fekk julli ga ko ñaan yalla yaronte bi neena idha ahsana rajulu salatahu fa atamma ruku'aha wa sujudaha qalat as-salatu
حفظك الله كما حفظتني فترفع. وإذا لم يتم ركوعها ولا سجودها قالت الصلاة ضيعك الله كما ضيعتني فتلف كما يلف ثوب الخلق فيضرب بها وجهه. كوكو يونتو بيكو واخ ديمال سي مختار الاحاديث دنجو تيا فك مونے كيب كو خامي داغا جولي دي غور جيجين رافتال ركوع ياك سجود ياك نجانغما ليب مات جولي جي دا فلاي نيانال يال ني نيغا ما واتو يال نلاكو يالا واتو سو بالا بالا بي جولي غا ناك چوب چوبيتات مو چوبو غنار ولا nga def ko jonkanayu gor manam bawkat bi ta mo jonkanayu guddu yoya nga jël sey wom manam sukku ko mu sukku mu kawé lol wala nga def gor ak gelem ya racc sey tank yi moy sat sa loxoya betartiko su boba nak julli ga dalay wax na ni nga ma sanké yal na la ko yalla sanké ñi lém ko comme ni ñi lémé yéré bu rap door la ko ci sa xarxaram bi boko yégué boko yagut kon nak na julli rafet ndax ñu mucc ci walu wowa su ko defé kon ku ci bëgg mucc na ru ko yay mat su tey sa hom yi wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi jurum ben yon nga doora sigi wax sami'a allah liman hamida wa rabbana wa lakal hamdu nem yow kenn julli ñaar yep ngay wax su fekke da nga jité nak da ngay wax manam rabbana sami'a allah liman hamida ñi waxal la mamum ya waxal rabbana wa lakal hamdu dana la wax sabab ba ak fim baye ko ci walu wowa su ko defé nak nga té bo su joté nga wax subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi bu gawé jurom ben yon bu yéxé ñatt yon nga tok fofa degeur fa allahumma ighfir li warhamni wajburni wahdini wa'afini warsuqni nga nek ci ba ñaan nga paré nga wax ko ñatt yon bu wala ben yon bu yéxé nga doora dem su joti hat waye su jor rek togo go su jotat juwé ko ci ru ko ba taxawo go ba sa ciir ya dal nga né ya ngay su joti julli ga yaquna su ko defé julli ga dafa lay lebu ñentelu xaj ba nak moy ñine gem nañ julli ñay julli diko rafetal ñay wattu julli di deugal hafizu ala salawati ñay taxawé julli di deugal wa aqimus salata ñang koy taxawé ca mbolo ma di deugal warqa'u ma raki'ina ñay sam wante waxtu wa ci inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawquta ñang koy gatando ak lab ci hadath ak khabas bu ko laaje lepp ci idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi ñoña nak sayyiduna muhammad moy seen jitt mi daan wax ne li seddal sama xol dal moy julli sama xol dal bu tangé la koy seddal len rek la moy julli suma ko defé rek sama xol ba seddna mom moma nak ak gayam ya ñom ñoy duggu aljana ci ñu tuddé firdausi wala zinum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun ñoña moy kurelam ñentel bi yal nañu ci yalla boole kon gulengo ak juromi hanam yi ñuko yalla digale nit ñe deugar bop ba def ñenti xaj xaj bu ne fi ngay mujji alquran waxna lako ma tuddal lako su ko defé nak yow mi di ma deglu ya xam ku mu ci ñenti xaj yi ban nga ci so bokke ke ñe weddi won julli saqar nga jëm ci safara yak abu jahli nak abu lahab tuubal nga gaaw delu ci wat tay taxawé julli ndax nga mucc ci so bokke ke ñe ko gëm te duñ ko taxawé ya ngay jëm safara fu ñu tuddé ghayu ci aw qur safara sax day muslu ci mom ci fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattabu'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan soko gëmé tat bo amé xaliss julli té day bari ci nit ñi lool bu lambé poste ba dëkk bi dox rek nga jang saaru guddu ruko ba yag lool julli ga rafet waye bu xaliss amut jammu amut soxla lolo yalla dara julli ga gaaw sa yon neeku ci boy dëkk ci exam gi lu tak kurus di kocci kocci itijaaya ci université bu exam ba paré rek nga dello hat yalla ne ko man dal sama yon neekatu ci lima soxla won ci yow jeexna jappé yalla muy cabine téléphone bo soxla rek composer ba paré jeexal nga ca wala nga def ko muy carte crédit bi nga xamné bo xossé dougal dal sanni nga carte ba lola timit baxut ni ku bax du ko def té lola bari na ci nit ñi lol ñoña moy inal munafiqina fi darakil asfali minan nar ñoña ñoy wa idha aqamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna allaha illa qalilan ñentelu xaj bi nak waxna la ko
moy sayyiduna muhammad minan waxne sama xol bu tangé likoy sédal rek moy julli ba taxna nga dégg alquran diko saxal mom ak gayam ya ci aljana yalla nañ ci bokku waladhinhum ala salatihim yuhafizun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausahum fiha khalidun suratul mu'minun la aya jojja nek dafa kon nak julle ngok nañ ci taxaw diko top julle ngok nañ ko taxawé diko topato julle ngok nañ koy sam julle ngok nañ koy hormal julle ngok nañ koy fonku julle ngok mom lañ déssé ku bëgg dé ñu julle la del julli waye kudul julli bo dé kenn dula julle qadimu rasul si ahmad bamba wax nako ki tasawudu sigar mune kudul julli ba dé bo dé kenn waru la sang kenn waru la sang kenn waru la julle kenn waru la sul ci harmeli julli ñi suñu ragalé sax yaqku nak nañ gas ba pax ma qut ñi jarañ la ca te bu nek ci harmeli julli ñi fuñ la mëna jubalé rek sa tank ya jublu fa baxna kon nak julle ngok yoonntu bi fonkon ko lol sallallahu alaihi wasallam sahabam yu tedd yi mu yar ci abubakar siddiq ba ca ka ca gëna soufé donte ken soufé wul ca fonkon ko lol abubakar bañ nako dun na bëgge na dun mustatabe ben rak'a ci gannaaw yoonntu bi ben bis mu ñew fekk yoonntu bi ruko mu fogg ni rak'a bi dana ko faat mu gaaw profito ruko fa ba ciir ya dal mu jot rak'a ba mu sant yalla yalla mom yalla musirra wa akhfa ci la jibril ñew ne ko na nga annoncé na yalla deg na jambi ko sant mu sigi rek na sami allah liman hamida abubakar xamne mom la mu ne rabbana walakal hamdu yow yalla da nga heyo sant motax man mi timit ma sant la ndax yow dong kott lañ wara sant kon julle ngok non la ko abubakar defé bañu commencé nak legi di jang di def lola ci rabbana walakal hamdu soxé ko ci ba legi xamna boma topé nak ma motali la rek ki ñëk julli julle fajar ki ñëk julli julle fajar moy suñu mam adama biko yalla wacce ci aljana mu wacc ci suuf suusi lendem lol ndax waxtu guddi lañ ko wacce gisut dara mu boole jaq ak tit ba mu démé ba fajar xar rek mu contane mu leer lol ci la julli ñaari rak'a santé ko yalla ngir mucc gi mucc ci lendem ak guddi gi ndax tamut ko won xamut ko won dak gisut ko won ñaarel bi timi nak ki ñeuk julli julli julle ak fajar gangok di suñu mam adama defal nako ñaari rak'a ya mom timit dako yalla nangulé tuup ak tekkaliko gog mu tekkaliko ak lola nga xamne xewna ci ki ñeuk julli tusubar moy suñu mam yonentu yalla ibrahim ba yalla njoté domam ja ci am xar waxtu tusubar la hon ba alquran nan wa fadaynahu bi dhibhin azim mu sant yalla kontane beg lol julli ñenti rak'a santé ko yalla ngir ñakarem gi mu tekkaliko ak mom ak njotam gi nga xamne jot yegg na ca yalla ta ngeurmande yalla gi timit jot nako ba yalla ne ko ya ibrahim qad sadaq manam qad sadaq ru ya sa genti gi deguna niko alquran netale ci suratu safati ki ñeuk julli takusan mo yonentu yalla yunusu bako ñetti lendam yoy nek ci lendam ak geejje ak jeenu ñeuk waak jeenu ñaarel wi ak lendam ak geejje ak yoya mu nekkon ci choono boba bako jeenu ak giqe nak ndaysanam ci waxtu takusan la won mu jug rek kabar sant yalla julli ñenti rak'a santé ko yalla ki ñeuk julli timis mo yonentu yalla isa lutax mu def ko rak'a bu ñeuk ba da ko def ngir ak dak ak uluhiyatu giñ koy jiñ japp ne yalla la lool lay dak ñaarelu rak'a ba da fay taxaw dak ne koy tuubal ne yaayam yalla la ñettelu rak'a ba da ko def ngir saxal ne yalla dong moy yalla su ko defé kon nak motax mom mu julli ñetti rak'a yi def ko muy timis lenn ci borom xam xam ne nañ timit yonentu yalla daawuda bako yalla jéggelé ci waxtu timis mom timit julli na ñenti rak'a jublu ci sant yalla waye mom timisam nge ñenti rak'a la waye timis nge rak'a dal giñ xam min ko yonentu yalla isa moy kiko ñëk julli ki ñëk julli ge moy yonentu yalla musa
ba nga xamé né génn na bayé ko madiana rir ci yoon wa su ko défé timit nek ci njaqaré soxnam soso mu bayyi gannaaw ak so manam yaayam malé mu bayyi xalam nek ci Égypte ak mbokam malé mu bayyi di Haruna yoré njaqaré timit Firaun mi diko dakk ak njaqaré domam yi mu bayyi gannaaw ak soxna sa ñenti njaqaré yi moko dal mu jullel yalla ñenti rak'a bako yalla musulé ci ñenti njaqaré yi dem na fekk yaaye muy dundu gis nako dem na gis magam je di Harun yalla def ko muy ab yonentu yalla musal na domam yak soxna ya delo wat nañ len ca yonentu yalla Shuaib muy seen bay gëna biko yalla jéggelé gëj gi timin mu jott mu dajé njabotam ga yalla musal nako ci Fir'auna ak musiba mba ba mu ji labal na Fir'auna ci bahru qalsum ak mbolo xam mako topon non ya mu mujji nak sant yalla julli ñenti rak'a bako yalla musalelé ci ñenti njaqare yi lé ki ñëk julli manam witar suñu soppé bi suñu sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama moy ki ñëk julli witar bo démé ci tafsiru taysir dana la ko wax bu ko défé nak yonentu bi jité malaaka yi witar ben rak'a comme nam nekké won di njital imamu yonentu yi ci baytul muqaddas way moy imamu malaaka yi timi ci sidratul muntaha fofu la len jité ben rak'a muy witar muy tekki ngeneelam lu magla ci ñooñ suuf ak ngeneelam lu magla ci ñooñ asaman witar for lol ba daana wax ne inna laha witrun yuhibul witra yalla dafa tol di kenn di ciapacholi bëgg na timit witar ndax mom dafa tol cheikh na tidiane fonk ko bané moy tampon bi hegal julli bo julé suba day tok xaar nga julli tu subar mu tok xaar nga julli timis mu tok xaar nga julli jehe mu tok xaar bo julé lan manam witar rek nak julli witar nak mo leni hegal bañ mëna hegg sen placement bañ wara hegg waye julli takusan rek mo xam dara jaay nga seul man rek mu hegal bopam waye yeneen ñent julli ya ci dess yeb fegg witar agulo du hegg fañ wara hegg motax cheikh na tidiane ñena witar dañ koy fay lula faté lum yag fay ko kon nak julli witar amna solo lol jarna taxawé jarna fonku lolu moy martabam ak maqamam ak yëkëti ko wayam tabarakallah ci diina ji kon nak xamna ma tagula fofu inshallah xamna suma ñëwaaté ci cardinal yalla nak farañ fanté na la ngeeneli julli yi dama bëgg farañ fanté nak lab giñ wara préparer julli ci hadas ga lab giñ ko wara préparer ci khabas ja dugug yow nak ci julli gune ngeeneel go xamne lambu nako dana la wax farataay julli yépp ak sunna yi dana la wax ngeeneel yi dana la wax li yaq julli dana la wax sujootu qabla salam ak ba'da salam dana la wax yoonentu bi ñaata yoon la massa jamaat ci dundam ak nam ko sujooté ak défar ko dana la wax ku taxaw sa taxaw ga lu muy junjé ak bo ru ko waxé ak bo sujooté ak benn bu ci nek lula ci yalla deugal ci yool ba dana la wax farataay julli lu ci lamagn am dana la wax farataay julli lu ci jëbi am dana la wax lu ci tank am dana la wax manam lu ci ay loxo am dana la wax timit benn bu ci nek la cey taxawayam ci julli gi yalna yalla defal ñu tawfiq defal ñu taysir defal ñu natangé ak barké insha allah bi hawlahi wa quwwati wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.